الإنس والجن أوس مالك من جارة سونا جارة سجيكي أدنى منوكو الإنس والجن أوس مالك منوكو سونا جارة سجيكي أدنى منوكو الإنس والجن أوس مالك من جارة سونا جارة. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bi ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi julliwaat ca sangam ba xayral xalqi sayidana muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sant Mawlana si Ahmadu Bamba xaadimul rasul tey ñaanal xalifatul am li tarixatil muridin sëriñ Tuuba sëriñ Muntaxa al Basiir sunu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér waaye di jiite ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu sëriñ sunu wasila sunu buntu ci sëriñ Tuuba sëriñ Xaadim Gaydel borom ndaam loo di ñaan loo ndaam mu yàgg fi loolu tam ànd ak wér seen daare Mam Jaara dellu si waat ci beneen jataay ànd ko ak Gaydel TV ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo muy ak taalibe waaye ak taalibe di lu am solo waaye ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni nii moom moo di soxna Aysatu Sakho yaa Seyda mu fas yéene ñu cee waxtaanal ci ak taalibe waaye kon soxna Aysa dañ lay bàyyi nga nuyoo ginnaaw loolu rek ñu dugg ci sunu thème mubaasaratan yaa Seyda tafaddali maskuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci sayyidil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sant Mawlana si Ahmadu Bamba borom wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri za nafin bila dararin di ñaanal sëriñ Muntaxa al Bachir Cheikhul Karim suñu boroom guddal fanam wéral cëram waaye di ñaanal ki nga xamante ni mooy suñu yaakaar sëriñ Xaadim Lo Gaydel suñu buntu ci sëriñ Touba mu yàgg fi lool te ànd ak wér di am rafetlu bu baax ci daaray Soxna Jaara bi nga xamante ni ñu ngi ciy teewluwaat di ci saafanteeg mbokki taalibe yi ànd ko Gaydel TV. macha allah rabbi soxna Aysatu Sakho yaa Seyda nuyoo bi am na solo macha allah rabbi kon dañuy dugg rek ci sunu thème mubasharatan soxna Aysatu Sakho nga xam ne ak taalibe jëloon nañ xaaj bu njëkk bi tey nag ñu fas yéene eggale li nga xamante ni nii mooy ak taalibe ci ñaareelu xaaj bi kon soxna Aysatu Sakho dañ lay laaj rek ak taalibe nan la war a def ci diggante ak sëriñam waaye ak taalibe nan la war a nekkee ak li nga xam kii nga xamante ni nii moom moo di ab sëriñam nga indi ci ak leeral rek soxna Aysa. jërëjëf question bi am na solo lool muy loo xamante ni tamit jamono laaj na ko ñu war cee saafanteeg mbokki taalibe yi ndax suñu borom dani dee leen fàttalikonte ndax fàttalikonte kat dafay jariñ way gëm bi moo tax bu ñu delloo ci njàngale Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ñuy jàngal li nga xamante ni moom mooy ak taalibe comme Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba dafa ñëw di yeesal li nga xamante ni mooy sunna Seydina Muhammad fa yenent bi tegoon tànkam rek fa la tegaat tànkam dina jàngal lan mooy ak taalibe ndax alxuraan jàngal nañu lépp ci ak taalibe waaye Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu demee ci téeréem bi nga xamante ni mooy Nahju jàngal nañ na fi ban yoon nga war a am taalibe bi ba jariñu ci sab sëriñ moo tax dafa wax ni wa kun la daa cheyxika ka maytin wudia bayna yaday asilihi tantafia mu ne yow bi nga xamante ni yaay taalibe bi na nga nekk ci sab sëriñ mel ni koo xamante ni dañ koo teg néew boo xamante ni dañ koo teg ci diggante ñaari loxo yi ki koy sang mu ne wakun la daa cheyxika kal mamluki tablau bihi darajatal muluki mu daan ne na nga def nag sab sëriñ mu di buur ne ko soo ko defee di nga am darajay buur moom Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax ni waxlam bi anna nafa la yanaanu illa bi ijlaalin ala ma xaalu mu ne na nga xam ne taalibe bi moom du jariñu mukk lu dul dafa màggal ak sëriñam mu ne bi xadri ijlaalika cheyxika tafuuz bi ma turidi wa bihi yumna tafuuz mu ni kem ni nga xamante ni noonu ngay màggalee sab sëriñ mu ne na nga xamante ni
noonu ci ngay jariñoo mu ni fa man lam yarda cheikhahu fala yanaalu fii tilmisihi ma amala mu ni képp koo xamante ni nag sab sëriñ gërëmu la mu ni na nga xamante ni taalibe boobu kat sëriñ bi du ko gërëm ba mukk kon nag taalibe bi war naa xam ne daa war saa su nekk di wut li nga xamante ni mooy ngërëma sëriñ bi kon loolu mooy li nga xamante ni jukki nañ ci tuuti rek te Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba jàngaleel ñu ko ci Nahju Hadaa'ul Haaj taalibe bi nan la war a mën a def ba jariñu ci ki nga xamante ni mooy sëriñam waaye dañuy delluwaat ci njàngaleem sëriñ Xaadim Lo Gaye Del ci xasidaam gi nga xamante ni moom wax na ci ay bayit yoo xamante ni bayit yu am solo la ci ki nga xamante ni taalibe bi la nga war kaa mën a def ba jariñu ci sëriñ mu dellu wax ni Cheikh Bamba dellu dénk mboolem kuy murit lii tax fees ay njariñ déglul xarit lii tax nga raw fees dell ay ndam ak njariñ mooy farlu ci dëggal te fonk sab sëriñ tënku ca jéego yooyam ak ña daa doxe mooy gëm sëriñ bi sax ci jëf maytuy pexe yoon wii la Cheikhunal Xadim tëral bu wér murit bu dëggu diñ ca jaar te maytu war ku mu ni kuy topp ab sëriñ na doon ku bàyyiku ànd ak rafet njort bu wér te gindiku doonal ku xer ci sab sëriñ nangoo liggéey booleeg dëggal ànd ak cofeel sawaar du booy ak di ko àddiyal torox lu it fa moom ba mel ni néew bu waaj ba jëm fa suñu boroom te boole koo sellal sa yéene ak sa jëf mu jëm ci sab sëriñ lu duy njariñ nga sëf mooy muy jàngalem sëriñ Xaadim Lo Gaye Del bi nga xamante ni jàngal nañu ko mu nekkoon ci wasiyatu aaxiru zaman nga xamante ni tënk na ci baat yu am solo wax na ca tamit sag jot itam nga jox ko sëriñ bi boole kook jaayante ak sëriñ bi farlu bañ di toog te bañ di jiital poñu ci àdduna bii dëkkmal borom bi lu mooy li gën yow jëmm ji ndax loo munti wut lu dul ngërëm fa rabbu naa kàccoor ba am na lu ko fees ci àddina kon sàkku yàlla moo di gën ji sàkkute te jaar ci sa sëriñ te kooki yokkute muy baat boo xamante ni képp koo xamante ni digal yooyu jaar nga ca di nga am sa ngërëmoo sëriñ waaye lépp loo xamante ni safaan la te sëriñ bi tere ko te du taalibe soo ca jaaree doo jariñu ci sëriñ bi macha allah rabbi soxna Aysatu Sakho ci leeral yi am na solo lool ni nga ko indee comme taalibe ak digganteem ak sëriñam comme ni mu ko indee leer na nañ ndax taalibe noonu la war a toppee ab sëriñam ndax itam yoon wi noonu la ko ku tedd ki Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jàngalee waaye ku ci nekk dégg na li nga indi ci wasiya axiru zaman bi nga xamante ni nii sunu sëriñ sunu wasiila sëriñ Xaadim Lo Gaye Del borom ndaam moom moo ko indee loo mën di wut lu dul ngërëm fa rabbu naa kàccoor ba am na ko lu fees ci àdduna kon sàkku yàlla moo di gën ci sàkkute te caat ci sab sëriñ taxoo ki yokkute macha allahu rabbi waaye nag dañuy ñëwaat ci beneen laaj soxna Aysatu Sakho yaa Seyda ndax su ne yoonu murit ku nekk xam na ni Cheikh Ibra moo ñu jàngal taalibe ku ni yoonu murit ni Cheikh Ibra waaye ku ni Cheikh Ibra ni taalibe waaye nag soxna Aysatu Sakho dañoo bëgg nga wax ñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni nii moom mooy làmp yoon bi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni nii moom mooy baabul muridin maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni nii tey jii lu di ak taalibe rek ci moom lañ koy rootee ana nan lanu maam Cheikh jàngalee li nga xamante ni nii moom moo di ak taalibe soxna Aysa yaa Seyda tafaddali maskuran. jërëjëf ci laaj bi am na solo lool muy laaj boo xamante ni laaj bu am solo la te jamono jii dañu koy soxla ndax suñu olof dafay wax ni boo demee ba xamatoo fa nga jëm dangay dellu fa nga jóge woon te am nañ ay royuwaay yoo xamante ni tey jii buñ fa jaaree mën nañoo jariñu ci ak taalibe comme ki ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall nga tudd ko sànq nga xam ne day jëmmi alxuraan ju doon dox ci kaw suuf li yàlla suñu borom jàngale ci teggin ci digganteem ak yeneen tamit saxaaba yi Cheikh Ibrahima bi ñëwee kër Serigne Touba yi dañu koo jàngalaat ci ay teggin muy yoon woo xamante ni képp koo xamante ni jaar nga ca di nga jariñu ci sab sëriñ moo tax bu ñu demee ci Jazbul Murid nga xamante ni Cheikh Ibrahima moo ko bind mag ñu fay jàngal lan mooy ak taalibe ñu jukki ci ay baat tënk ko rek mu ne wa amma miftaaxu ko fii muraadika inda cheikhika waltaji bi baadihi li wajhillaahi li anna baabahu lam yakun murtada watlubul baraka mu laa ni yow mi nga xamante ni yaay taalibe bi sa ubbeeku wala sa caabi ji ngay sàkk mi ngi ci sa buntu sëriñ kon nag taalibe boobu na ñëw ci kër sëriñam ngir caabi jooju mu xamante ni ci la war a ubbeekoo mu jot ci te nee na nag sëriñ bi moom ay buntam tëjalu ko kenn waaye boo ñëwee ci sa biir kër sëriñ bul sàkk daraja bul sàkk dara nee na sàkkul li nga xamante ni mooy ak barkeem
Cheikh Ibra daal di ñëw di ñu jàngalaat ak taalibe ci alxuraan ginnaaw bi nga xamee ni moom taalibe bi war naa ñëw sàkku barke. mu ni nag xawluhu taala azza wa jalla la fataxna alaykum rizqan min alsamaai wal ardi bil matari misla al malaikati wal anbiya. mu daal ni nag suñu boroom subhanahu wa taala moo ñu defal ci diggante asamaan ak suuf wërsëg. mu misaal ko ci li nga xamante ni mooy anbiya yi ak malaayika yi. te dañoo wax ni al ulama warasatul anbiya. borom xam-xam yi mu misaal ñu ko ci li nga xamante ni. mooy malaayika yi. ak anbiya yi. ni al ulama warasatul anbiya. kon nag taalibe bi saa su nekk war nay def li koy jariñ. mu ne nag diggante boobu boo fa nekkee ci sa biir kër sëriñ li njëkk a war ci yow mooy nga di ko liggéeyal ak di ko ñàkkal. mu dellu jàngal ñu ci Jazbul Murid moom Cheikh Ibra daal ni lii faratay sëriñ bi mooy mu jublul taalibe bi suñu boroom subhanahu wa taala. daan ñuy misaalal nag diggante taalibe bi ak sëriñ bi. mu mel ni suuf ak mbay. ndax ku nekk xam na ni mbay dafa jublu suuf. ba boo ca jiwee di nga ca yaakaar loo xamante ni dina la jariñ. kon taalibe nag bu jubloo sëriñam dina ko jariñ. waaye mu dellu dénk ñu ni ne ñun taalibe yi murid bi dépp duñu am ak tedd nga lu dul dañoo bàyyi tedd nga ngir yàlla. waaye duñu amuk taar lu dul dañoo bàyyi taar ngir yàlla. duñu am alal lu dul dañoo joxe suñu alal ngir yàlla. waaye duñu am ay doom lu dul dañoo jël suñu doom joxe ko ngir yàlla. kon nag loolu ak njàngat lu wér ci ak murid bi nan la war a nekkee ci kër sëriñam. mu dellu dénk ñu daan ni amal muridu fa mardaatuhum bi sittati ashya. mu ne li tax taalibe bi am gërëm mi ngi tënku ci juróom benn. nee na ba ca njëkk mooy imaan nga gëm waaye wa xusnu zanni ak rafet li nga xamante ni mooy njort ci sëriñ bi ma xam na shaati ànd ak sawarte bi xidmatin ci ak liggéeyal sëriñ bi ak di ko ñaqal. waaye nag ngay jëfe ndigali sëriñ bi tey bàyyi ay tereem waaye sa xol nga ñoddi ko yóbbu ko ci sab sëriñ nga bëgg sa sëriñ ba nga xamante ni cofeel googu moo lay jariñ. waaye mi ngi ñuy dénkaat ba tey moom Cheikh Ibra mu ni taalibe bi kon warul di dem ci sëriñam di jàngat li nga xamante jàmbat ay aajo yi nga xamante ni mooy aajoy àdduna. nee na bul soxla woo leen lu dul li nga xamante ni moom la sëriñ bi soxla woo moo xamante lu nëbb la ak lu wala lu feeñ la. waaye buñ demee ci wolofalu soxna May ba da ngay gis ni ña ngi ñu fay jàngalaat taalibe ci Serigne Fallou Mbacke Xaadimu Rasuul muy wax ni Cheikh Fallou moo ma woolu woon faaliya ma ñëw mu am salaamatan wa aafiya may bëgg a toog ci suuf mu jox ma ab siis daal ni ma toogal yaay ki kenn lu siis. kon nag ngay gis ni moom ñu njabooti Serigne Touba Xaadimu Rasuul dañ daan wormaal di jàngale lan mooy ak taalibe. kon ñun ñi nga xamante ni ñooy taalibe Serigne Touba war nañoo amuk taalibe ngir mën a jariñu ci li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi. macha allah rabbi soxna Aysatu Sakho yaa seeda kaw ni nga ko waxee ci ak taalibe maam Cheikh nga ubbeewaat nga tëjewaat ki nga xamante ne nii moom mooy soxna May nga xamante ne nii mën nañu mooy njabootu Seexul Xadim ci soxna yi ki ci mujj moo tax ñu naan Maymunatul Intihaa yi soxna May ngi noonu. waaye ni mu ko indee leer na ci digganteem a magam ak sëñ Fallou ku nekk xam na ni moom sëñ Fallou ñoo bokk Maulana si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye gis nga ni ko sëñ Fallou jàngalee ak taalibe ni mu amee waat taalibe ci digganteem ak ki nga xamante ni nii moom mooy borom Kazu Rajab Cheikh Mouhamadal Fadil. waaye nag soxna Aysatu Sakho sëñ Mbay Jaxate indi na ci ay bayit ay abyaat lu am solo muy abyaat yu am solo ci ak taalibe soxna Aysatu Sakho bayit yooyu mooy lan ak nan lañu ko sëñ Bay Jaxate jàngalee soxna Aysa yaa seeda tamit lu am solo la ci loo xamante ni sëriñ Bay Jaxate tënk na ko waaye dañ ciy jukki li nga xamante ni mooy ay bayit sëñ Bay Jaxate ma ngay wax ci olofal ni lu dul ndigal amul solo te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab jariñ jox ko te toppul ndigalam mu ni kem nag loo defal sëb sëriñ am ko lu tolli ciy njariñ loo defalul sëb sëriñ soo ko bëggee yi doo ko am ab tereten ñàkkul dara waaye ku saytuwul dara du am sa njaayam ma dara lii ma ta xam ma ta gëm nee na ku jóg ba dem sib tereteng te yóbbuwoo dara du bëgg te ab sëriñ mooy tereteng du joxe sig neeni yëfam soo déggatee leen ni njariñ ci sab sëriñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi lakk nag sa yëf di laaj yëfam yaa gën a dof ndekoon sa xel du ko xalam mu ni bul jey sa bopp bu ko nax xamal ni kat deesu la jox lu dul li ngay jëf a ka wax ak dëgg rekk a am xorom bul jéem a saxle loo jiwul
ngir jéema saxleloo jiwul am xel mu gàtt la wutil ak njëg te jëndi ngërëm doxoo te bëgg a raw ku ne jëfoo te bëgg a am lu ne sonnoo te bëgg a gën ku ne du mën a am nanga ko xam ab lal na bay rekkub sasam te bañ di soññu ab añam jekk di soññu ab añam te bañ a bay gàccee ma cam bayala bay te muñ a muñ ngir ku ñuy toggali añ baykat bu ñuy toggali añ na yittewoo rekk mbayam murit bu dul ak bàyyiku te soññu boppam wari ko yow jébbalul te bàyyiku te jox sëriñ aw ndigalam kon nag taalibe bi moo war a def muy li nga xamante ni moom la sëñ Mbay Jaxate tënk foofu muy ay baat yoo am solo yoo xamante ni taalibe bu saa su nekk bu fekkee ni jëfe na ko dina am la mu bëgg kon nag taalibe mi ngi noonu ndax suñu borom jàngal nañu ko alxuraan yenent bi ñëw feddali ko waaye Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni moo doon sunna si yenent bi ba pare yeesalaat ko jàngal nañu ko waaye jëmi Cheikh Ibra gi boo koy ñëwaatee rek da ngay gisaat mu feeñ foofu waaye suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni dañoo toppoon ak Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gis nañ ñi nga xamante ni noonu la ñu amee ak taalibe ba jariñu ci moom waaye kon ñun ñii di taalibe yi tamit war nañoo jaar ci seeni tànk ak jamono fi mu toll ñu fas yéenee jariñu ci ki nga xamante ni mooy Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba taf liñ koy jaaree lenn rek la mooy am ak teggin ndax l'islam kat weesuwul li nga xamante ni mooy civilisation Serigne Xaadim Lo Gaye del da ko wax ni l'islam civilisation te boo xoolee liñ fi tënk yépp bokk na ci jaamu yàlla waaye bokk na ci li nga xamante ni nag mooy civilisation kon ñi ngi ñaanalaa Serigne Xaadim Gaye del mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Masha Allahu rabbi soxna Aysatu Sakho yaa seedaati ni nga ñu indilee ak taalibe ci thème bi nga xamante ni nii li matoon a xam ci ak taalibe yëpp indi nga ko wax nga ko ci say kàddu jamono moo ko laaj waaye fii jamono toll temb ak taalibe dañ koo war a jàng ak taalibe dañ koo war a xam waaye ak taalibe dañ koo war a am waaye nag Cheikh Ibra waxoon na nit ki saa soo demee ba jàpp ni am nga taalibe nee na boobu nga ñàkk ak taalibe kon taalibe dañ koy jàng rek dañ ciy dolli ko rek dañ koy xam rek Sëriñ Xaadim Lo Gaye del borom daam dafa waxoon ni nag carte d'identité murit mooy ak taalibe kon taalibe daa ëmb lépp Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dellu wax ni isil muridu laa yuridu abada xaysu rida rahmaana xaysu xasada kon loolu mooy ak taalibe soxna Aysatu Sakho leer na nañ ñi dañuy bàyyee foofu suñuy kàddu di dellu di ñaanala sëriñ bi mu yokk xam-xam bi dëggalaat cër yi gën kaaful def la magum lislaam moo ngi noonu soxna Aysatu Sakho moo ñu doon defal waxtaan bi mu bokkaat ci muxsinaatu borom daami di ñaanal Serigne Xaadim Lo Gaye del borom daam sunu sëriñ sunu wasila mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér waaxiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin barki borom daam soxna jaara sa géej gi aduna manu ko xawlin si wal jinni aw sin malikin manu ko jaara soxna jaara sa géej gi aduna manu ko xawlin si wal jinni aw sin malikin manu ko